asalaamaaleykum sama gars yi man la Mame Thier seen frère maa ñëwaat tey rek sur beneen vidéo comme waxtaan yi may def rek di leen baalu àq ci weer wi màgg wi ñu jógee weeru koor bi di ziar ñëpp ama di ñaanal ñëpp weeru koor bi yàlla nangu ko yee ñu ñëwaat rek si waxtaan bi tey quoi vite fait tey sujet bi nag moom dama bëgg ñu waxtaan sur la mort quoi niñ ko banaliser ak concept bi muy mujjee mooy humanisme quoi di wax ñun Afrique pourquoi ñu ñàkk humanisme quoi li tax pour ñun ama ay nit ñuy dee jeunes yuy dee du ñu déranger quoi donc au sujet coronavirus bi bu ñu gisee gars yi di def quarantaine yuuxu fii dañu soxla xaalis xama jëndi ceeb indi xama parce que dañuy bañ feebar bi propagé wu mais nañu nangu ne rek suñu njiit yi mësuñu intéressé wu ci li souffrance bi population bi di dund quoi que population bi dee ñàkk a dee intéressé wu leen pour loolu nag dama ciy jël tey quelques exemples rek surtout nag muy côté bi ma gën a metti sur la santé quoi ni ñu banaliser ni ñu bonalee sunu hôpitaux yi ba nga xamee ne sunu njiit yi tey ku ci feebar mbala sa njaboot feebar da nga koy jël yóbbu ko bitim réew daal xam nga pour mu faju ndax suñu hôpitaux yi dara baaxu ci mais li ma gën a metti tamit moom mooy côté immigration clandestine bi quoi nga xamee ne tey dafa am ay jeunes yu bëri tey muy des pêcheurs surtout les gens du littoral yoo xamee ne am na benn période boo xamee ne il y a presque 2 ans il y avait une vague boo xamee ne dañ jóge Sénégal les gens diront oh suñu état yi forcé wuñu leen pour ñu def ko suñu gouvernement muy temps depuis sax Ablaye Wade temps yooyu aussi du ñoom ñoo leen forcé jeunes yi pour ñu dem def immigration clandestine boobu quoi mais jeunes yooyu noonu ñàkk pexe ak frustration ak ñàkk lu ñu am rek moo leen poussé ñu def loolu poussé wuñ ci kenn pour mu def ko mais yenn tumuranke yi yenn chômage yi mën na poussé nit sax mu def lu nekk xam nga te loolu dara waralu ko lu dul gouvernement boo xamee ne géré wul population bi ni mu leen war a gérer donc ñun tey bu ñuy ñëw di ñu tegal ay coronavirus ay confinement juste pour du ñu wax ne dañoo bañ population bi feebar nit ñi dee donc loolu nañ ko jël teggi ko teg ko fële parce que c'est pas la vérité man dama ka dund directement quoi mun naa wax parce que damaa nekkoon ci dëkk boo xamee ne muy Italie ñu koy wax Catania ñi fa nekk xam nañ ma bu baax et puis en témoignage dama ciy jël sam benn xarit bu naan Silla Magay parce que ànd naa ak moom di def volontariat xaw ma nañ koy waxee di def volontaire daal xaw ma noonu lañ koy waxee en français dans les hôpitaux en Italie quoi waaw ñu def nañ Canizzaro bu nekk Catania waaw booy dem Acitrezza parce que en général jeunes yi bu ñu daan teer ci gaal yi ñu ci bëri dañ daan wàcc ci province su Catania mbala lu jëm ci région Sicile ñu bëri dañ leen daan indi si hôpital yooyu daal donc ñun bu gaal yi teeraan booy yi nekk ci gaal yi ñu bëri dañuy lakk waaw gis naa fa ay jeunes somaliens ñu si bëri ñoo xamee ne ak ay jigéen ci biir gaal gi il paraît bu gaal gi di daw moteur bi day sànni ay taal quoi taal yooyu nag da doon lakk booy lakk seen karaw yi jigéen ñi bu ñu wàccee sax duñ mun a dox donc léegi suñu leen yóbboo hôpital médecins yi dañuy woo ñun ñu dugg ak ñoom labo ñu ñuy wax ne booy yi même lu ñu sonn tubaab ak seen respecté wareef digganteem ñoom ak doomu aadama dañuy wax il faut que ñoom ñu joxe seen consentement ndax bëgg nañ ñu opérer leen tellement ils sont brûlés donc man nag comme dégg naa anglais tuuti dégg français tuuti donc man maa doon jéem a def interprète ak ñoom di ko wax ci italien avant ñu leen di opérer donc di fa dund loolu ak ñoom ñii parfois ñu décédé ñii parfois xam nga ñu dund mu doon ay cas yu kéemaane yoo xamee ne sunu njiit yi mosuñu ci def interrogation xam nga amoon na benn période je crois que c'était au Thaïlande la xaw ma ñetti ay jeunes yu demoon ci benn montagne grotte foofu rek bloqué foofu monde bi siil xaw ma lan FBI ñëpp jóg américains yi ñëpp pour dem sauver ji leen mais ñun nit ku ñuul moom Afrique ñun mën nañuy dee guddeeg bëccëg du sonal tubaab yi du sonal kenn tubaab yi sax la xaw a gën a sonal parce que ñoom en général am nañ benn parti boo xamee ne sax mu ngi ciy xeex quoi mais ñun du société civile mosoo dégg ay waa yaana maar di ci dox ni mu waree di ci ñaxtu xam nga mosoo dégg keneen di ci xeex mbala di ci wax bay kii mais ñun suñu jeunes yi nga xamee ne ñoo dee ci Méditerranée bi amul benn organisme boo xamee ne mu ngi Sénégal def na sax def enquête jéem a xam boo yooyu fan lañ dëkk dem seen i njaboot am na ñoo xamee ne sax seen i njaboot gisatuñu leen amatuñu benn nouvelle ci ñoom
ma jox leen beneen scoop boo xamee ne mu ngi am foofu booru Messina muy si biir Sicile noonu dafa am benn bàmmeel boo xamee ne tellement ñi doon dee ci gaal yi ñi doon jël dañoo bëri armeel yooyu léegi dafa fees te mu ngi Messina te nganti maami armeel mu dem ba fees ay jeunes africains kenn du ci wax kenn du fa dem di ziar leen xool ñii fan lañ jóge woon fan la ñu bokk xam nga benn padre daal église xam nga moom moo fay dem moo gérer affaire yooyu noonu te mu ngi ci internet bi sax ku ko xool di nga ko gis muy am ay jeunes pêcheurs yoo xamee ne dëkk Mazzaro muy zone boobu rek Méditerranée bi foofu booyi di labee nangootuñu dem géej ñu ci bari dañ ci jóge ci ay cauchemar sànni seeni mbaal jàpp africain xam nga kenn du ci wax xam nga booy di ci dund loolu ay booy jeunes pêcheurs siciliens xam nga sànni sa mbaal tey nii jàpp ay nit ñu ñuul ñu dee si lap si géej gi kenn sauvé wu leen mel ni ñoom amuñu benn dignité quoi suñu njiit yi mosuñu ci wax kenn du ci wax dafay mel ni un silence vous pouvez mourir quoi xam nga mu doon ay affaire yu kéemaane waxuma sax lu jëm ci Méditerranée bi xam nga mais boo ñëwee biir Sénégal rek nit ñi ñu ngi dee ci ay affaire yu ndaw yoo xamee ne dara waru ko lu dul gestion de la santé catastrophique xam nga ñëw jël ma jox leen benn exemple bu terre à terre bu il y a 2 ans damaa ñëw Sénégal di waxtaan ak sam benn petit frère Mbaye mu may expliquer benn accident boo xamee ne benn jeune disons jeune du woon jeune noonu ku ñuy am na njaboot am famille am ku ñuy wax Diallo histoire am dafa dem un jour di liggéey ci tool yi ay 19h mu wàcc di ñëw këram noonu je crois benn jaan màtt ko quoi bi ko jaan bi màttee mu woo sama frère bi ne ko Mbaye ñëwal benn jaan mooma màtt moom laa doon rey nii quoi bi mu reyee jaan bi ba noonu sama frère bi nee na mu ñëw jël ko ci scooter am ñu ànd dem ci pharmacie bi laaj leen ndax am ngeen sérum gars yi ne ko non xam nga Mbaye nee na ma yóbbu ko ci dispensaire bi ñu demee foofu médecin bi xool ko ne ko moom dispensaire district Ngaparou xam nga district boo xamee ne il fait plus de 4000 habitants je crois ëpp na ko sax xam nga médecin bi ne ko amu fi quoi mu jël waa ji médecin bi ne leen noo jël leen ambulance bi ngeen daw dem Mbour quoi Mbaye nee na ñu nekk foofu ak seen i lijjanti ba jël ambulance bi daw dem Mbour bi ñu yegsee Mbour muy hôpital départemental bu Mbour je vous dis bi ñu yegsee sama frère bi nee na ñu daw gaañ baa ngi commencé di sonn xam nga même si takkal na ko xaw ma nuñ koy waxee noonu pour arrêter kii bi yéeg venin bi mais biñ ñëwee nee nañ infirmière yam fa fekk ñu ne ko tëral ko ci benn barankaar noonu quoi léegi da ngeen di dem feenee foofu la ñuy jaayee sérum beeg yooyu nee na mu dem fekk fa benn pas expliqué ko ne ko man de damaa ñëwoon fii mais infirmière yi nee nañ pour ñu piqûre ko il faut que ma ñëw am kii bi mais comme danoo yàkkamti woon man damaa daw yoruma xaalis quoi xam nga mu ne ko non soo yorul xaalis duñ la ko mun a jox mu laaj ko je crois que c'était sur les 43000 affaires yu demee noonu léegi noonu booy bi nee na mu oññeeku ñëwaat ci Diallo ne ko Diallo ndax yoruloo nee na bi mu ñëwaatee si Diallo sax Diallo mu ngi commencé sonn di téye bopp bi di yuuxu xam nga biir bi di daw xam nga foofu noonu ñu ko tëral xam nga pour wan la ñàkk humanisme bi am suñu dëkk yi bi am Afrique kenn mësul gis lu mel nii xam nga nee na bi mu ñëwee noonu laaj Diallo ne ko noo yoruma xaalis fii quoi xam nga mu delluwaat ci waa ji pour saraxtu ko noonu ne ko léegi nan la ñuy def mu ne ko bu dee yor nga sa carte d'identité xam nga jox ma ko après ngeen indi xaalis bi mu ne ko noo indaalewu ma carte d'identité te gaañ bi dafa sonn doo ñu dimbali rek paa bi bañ quoi xam nga man dem naa sax après Sénégal ba dem ba ci paa boobu noonu pour wax ak moom xam nga mais mooy loolu quoi mu ñëwaat nee na ñu ne ko daal benn tubaab moo fi ne temps yi woo nañ ko mooy médecin bi je crois pas moo fi monté genre mooy tubaab yooyu ñu ñuy yóbbu rek ñuy def ñuy jàng si suñu maladie yi nee na ñu toog fa gaañ léegi mu ne xaaral mu woote waat Ngaparou quoi bu dee mën nañ leen dimbali parce que ku mu laaj foofu ñu ne ko non ñun mënuñu la aider quoi xam nga pour te dire muy xew biir Sénégal il y a 2 ans de cela nee na bi mu wootee Ngaparou le grand Gorgui Mbeng Faye il est à la mairie de Ngaparou sama grand la moo jël oto daw ñëw fekk leen Mbour yaa ngi dégg mais entre temps tubaab bi ñëw na bi ko tubaab bi ñëwee fekk sa waay sonn biir bi di daw xam nga tubaab bi nekk xaaral dem il paraît joxe carte d'identité ci pharmacie bi noonu jël sérum bi tubaab bi ñëwee Mbaye nee na entre temps mu Diallo mu ngi ko naan booy man xam naa damay dee quoi léegi jëlal sama téléphone sama numéro doom bi xam defe naa xaw ma jabaram moo ngi ci après su ma deeyee nga woo leen quoi pour te dire di yuuxu di téye bopp bi affaire yooyu léegi nee na médecin bi daw ñëw tubaab bi piqûre ko waa ji
xam nga après mu arrêté noonu defatul benn bruit léegi médecin bi laal ko jël pulsam xool ne sama frère bi kii sa lan la mu ne ko non sama xarit la rek mu ne ko dafa décédé na quoi mu ne ko dee na loolu mooy Sénégal 43000 xaw ma lan xam nga ñun ñuy ñëw tey xam nga benn président ah xam loolu ah di racket 11 milliards CFA ci biir budget bi jël yóbbu ci poosam dégg naa sax 15 milliards da koy anticiper waaw bu ren jël na ko daaw xam nga bu déwén bi lay use nii bu déwén bi après mu jëlaat bu déwén bi xam nga léegi nit ñi di dee ndax 43000 francs kenn du ko kaas kenn du ko mettitlu xam nga boo waxee ñu ne non boo waxee lii da ngay ragal xam nga mel ni dëkk bi ñun xam nga gëmatuñu yàlla quoi lu ñuy ragal fii yàlla rek moo fi nekk nañ ko bañ nañ ko xëy bañ ko xam nga bëgg lu yomb nañ ko bañ xam nga bépp nit da nga war a considérer yow sa bopp da nga war a considérer sa bopp comme le plus pauvre sénégalais xam nga gënuloo ko yàlla da leen bind yéen ñëpp pour ñu bokk suuf si xam nga mais c'est incroyable li xew Sénégal xam naa vidéo bi mu ngi bëgg a gudd bëgguma vidéo bi gudd dinaa defaat beneen vidéo continuer ci pour expliquer vraiment le manque d'humanisme bi ñuy dund quoi te il faut que mu réveiller les jeunes man mag ñeeg paayeeg xam nga ak doomu RAM yi moom man waxaale wu ma leen quoi mais au moins na am une jeunesse consciente boo xamee ne yii nii dañ ko war a commencer bañ xam nga jéem a xool nu ñuy structurer suñu hôpitaux yi ñu am ay moyens xam nga ah ka Moussa Ngom rek doy na waar man dama xëy fii nii Londres un jour lire internet ñu bind ne Moussa Ngom am na arrêt cardiaque hôpital lañ ko yóbbu woon mu dee xam nga doomam bi dégguma ci ku ci wax émission duñ ci wax ñun suñuy problème dafa mel ni suñu bopp yi dañ koo reset xam nga Moussa Ngom yëg si na hôpital médecin bi lu mu ko war a def Dantec ah médecin yi bindal ko ne doom ji dawal jënd lii loolu fu mu am doom ji nee na mu ñëwaat bi ma indee garab yi gars yi ne ko dee na personne n'en parle affaire boobu dama ko mettitlu des semaines des weer barki Nabil Moustapha kenn du ci wax mu mel ni loolu lu normal la quoi nañ yeewuwaat sénégalais billaahi nañ yeewuwaat jot na